Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. bisimilah nga def sànni ay cadre rek ci bis bi maanaam tombé woon tey ak ñaar fukki fan maam Cheikh Ibra Fall noonu dañuy ñëw tey nag naa kenn ci jëwriñ ñi dafay mu am ay kàddu soññ yi mu ciy def rek kon bisimilah jëwriñ. waaw ñu ngi sant yàlla di ci yonent bi ñoo ngi sant suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Touba Cheikh Bamba ci kaw di ñaanal jëmmam Serigne Touba Cheikh Sidi Makhtar Mbacké ñu yàgg fi loolu ci wér di ko ñaanal jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp bis moom comme ni nga ko wax rek mooy ñaar fukki fan ci weeru koor waykat bi daal di ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir moo wóor tey it ñu koy màggal di ko fàttali ko mu tombé waat ak bisub dibéer Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba du yàgg maam daal dañoo xam ne képp ku jariñ Serigne Touba rek war nga koo sant maam Cheikh Ibrahima Fall tey it mënoo wax Serigne Touba te du dooni maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñoom ñaar ànd ba dafa yàgg kon bu ñëwaatee fii ba ñu tey di ko màggalaat di ko màggal fépp ci àdduna bi sant yàlla lu ci yàlla tawfeex nga bokk ci ba pare nag moom loolee sant te lay doon rek kon lépp lu ñu am Serigne Touba nañ ko sant maam Cheikh Ibrahima Fall bis bi nag comme ni ñu ko waxee kenn ku ne day am foo jàpp rek comme yow ni nga nekk nii ci audiovisuel ñi nekk ci Maawu Rahmati ñi nekk ci xidma gi ñi nekk ci di laaj addiya ji ñi nekk ci kaar yi lépp rek bu ñu ko boolee muy liggéeyal Sëñ Touba kon ñuy ñaan sax ci liggéeyal Sëñ Touba bi rek di ñaanal ñëpp rek ay xéwal yaatu ba nga xamante boo liggéey bu ñu koy màggal daal kenn ku ne ñu ci bari di ko mën di màggale Sénégal wala kenn ku ne bu ñu koy màggale boo léegi di war sa daamar bopp boo xam day murité donc yëpp ñu màggale ci dundandoo di xàccandoo di tegandoo di yëkkatandoo di dóorandoo barke Sëñ Touba ak saa waaw kon xam naa kon liggéey bi ñu fekk ngeen nekk ci muy wàllu ndox Maawu Rahmati ñu bëggoon bu fekkente ne mën nga cee sànni ay kàddu wala bu la neexee ñu jox jëwriñ bi rek mu soññee ci rek wala benn la rek bu ko defee yow nga baax nit ci rek maanaam ñi nga xam ne xamuñu maanaam ñu gën leen a soññ rek waaw Maawu Rahmati moom mooy ndox mi nekk Touba lañ bëgg a yeesal ñu dénk ko ne ku ñu wax sëñ Cheikh Aliou moom nag daf ni buñ forcé kenn dafa soxna million taali boo xam ni maanaam weer bu nekk dañuy jaayante téeméer fukki weer ak ñaar mooy 6 000 francs Sénégal benn téeméer muy 6 500 fii ci Europe nag jëwriñ ji sëñ Bàcc Dieng moom dafa wax ni comme liggéey bi ñu tàmbale ko ci mois de mai buñ demee ba octobre di 6 mois yi nga xam ne kenn ko ne boo joxee 2 euros 12 euros lay doon di jaayante bi ak carte de membre 1 euro mooy carte bi nii 1 euro yi mu nekk 13 euros nga gis dañ ko ci bind fédération jaayante ak Serigne Touba comité initiative Eau de Touba Maawu Rahmati carte membre prix 1 euro boo joxee 12 euros yi ak carte membre bi 1 euro muy 13 euros loolu lañ ko jaay am mu nekk ñu ngi ko tàmbaloon atum 2012 def ko 2013 2014 2015 ñu ngi ci édition 2016 fi mu toll nii at mu jot nag day gën a yokk ndax maam taalibe yi moom Sëñ Touba rek lañ bëgg te boo dee wooy Sëñ Touba ñu wuy si li Sëñ Touba da ngay gis ñoo xam ne dañuy jaayante waaleel seen i waajur ñii di jaayante waaleel seen i soxna ñii di jaayante waaleel seen i doom am nañuy jaayante bay jaayante waaleel ñoo xam ne sax ci saaba yi ñii ci waa kër Sëñ Touba kenn ku nekk daal famkee ñii nga xam ne dañ naan dañuy dagg seen carte trésor ba pare daani damay daggaale sama waajuru góor wala sama waajuru jigéen wala sama soxna wala sama doom yu ma tuddee Sëñ Saali wala yu ma tuddee Sëñ Abdoulaye wala yu ma tuddee Sëñ Mourou Moussa loolu lépp nga xam ne loolu lépp woo leen Sëñ Touba rek milliard boo leen ko doon laaj te lépp di Sëñ Touba buñ koy rek daañu na ko taalibe yi moom amuñu problème mu joxe bi moom na nga leen wan Sëñ Touba rek loolu leen laaj Sëñ Touba rek daañu ko jaayante tey nag sëñ bi dafa neex liggéeyam daal kon ñi ñaan lépp lu ci waay def ci sëñ bi nee na lépp lu ci waay jaayante mel na ni képp ku ci dagg mel na ni bënam nga Sëñ Touba ab teen xam nga loolu rek jar na àdduna la ci biir daal waaw loolu moo ne kon kàddu soññe lu tudd bu baax lu ci jub ci sëriñ bi la lu ci dëng ndongo lu xeeb leen di ñaan ñu teew ko ay déwéni déwén bu wër bi déwéne kenn ku ne xéwal yi doole ko sa kaw ba nga xam ne da nga yàkkamti waat ñaar fukki fan koor ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Khelcom audiovisuel.